asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu nuyu naa leen siyaar leen wa innahu min suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim maa ngi leen di fàttali ne léegi fii ak ay minutes yu néew rek incha allahu rabbi dañ ànd ak docteur Khalifa Mboup ci émission bi ñu leen doon wax fan yii yëpp tey ñu war a waxtaanee lii nga xam ne mooy jawharatul kamal wasifa boobu wala wirde boobu nga xam ne am na ñu taxaw wax ne am na ci baat yooyu ma nga ca biir te du baatu arab am na ci yoo xam ne nii ci ay jinne lañu ko jëlee ak wirde boobu am na ñu bari di taxaw di ka contour loolu moo nar a nekk tey sunu waxtaan ñu ciy ànd ak ki nga xam ne mooy docteur Khalifa Mboup xam naa feeg ci kanam rek dañ commencé ñu leen di ñaan yéen ñëpp ngeen bàyyi ko xel incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi nekk ci waqul jaa al xaq wa zahaqa al baatil ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaar di leen balwaq di nuyu al ustaaz Jibril di nuyu al ustaaz Babacar Diallo al ustaaz Babacar Top al ustaaz Babacar Niang mu yóbbaale ñi ci des ñëpp ñu ngi leen di balwaq ci yi ñu jóge di leen ndokkeel di wax ni mbokk yi rek pare nañ pour waxtaan wi pare nañ pour jàkkaarloog sëriñ Jibril ci laaj yi muy indi ci wàllu jawharatul kamal lu ñu ci yàlla xamal rek ñu indi ci ay leeral luñ ci xamul ñu dem gëstu ji ko incha allah. incha allah ahlan wa marhaban xam naa des na almaan nag ci tardement bi incha allah waaw docteur ñu profité ak temps bi laaj bu njëkk bi mooy léegi sa profil bii nga xam ne téere bi nga doon dajji moom dajjeeku na ba bàyyi nga ko léegi est-ce que profil bi da nga ko changé wala da nga koy bàyyi noonu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw moom day xam naa problème mu connexion la rek te itam damaa jógee àll ba door a ñëw moo tax. waaw moom incha allah waxtu kilifa gi santaane ñu changé ko rek danañ ko changé incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. waaw yàlla na réseau bi neex waaye ba ñu yeggali. waaw kon ñu dugg rek ci li ñu taxoon a jóg ginnaaw ba nga waxee ne bi nga xam ne bu ko kilifa gi santaane dama xamul na kan mooy kilifa gi ba xam daa am ma tooñaale daa am ñu la wax ne defal téere bi profil ndax xeex bi gën a mën a yomb wala kan mooy kilifa gi. benn bi mooy docteur léegi bala ñoo ñëw ci détails yi soo ñu doon tënkal jawharatul kamal moom mooy lan ndax suñu waxee ne julli xam nañu ne mooy taxaw jàng alquran rukon sujjóot ak yu ni mel léegi nag jawharatul kamal boo ñu ko doon tënkal loolu mooy lan nga xam ne ku ko déggul bu ko déggee dina xam ne ndeke lii mooy jawharatul kamal su ko defee ñu door a dugg nag ci détails yi. waaw sëriñ Jibril jawharatul kamal fi madhi xayri rijal loolu benn salaatu ala nabi la benn siixa la ci siyaxu salaatu ala nabi comme niñ naan la lii mooy salaatul fatih lii mooy jawharatul kamal noonu la demee lii mooy salaatu sàngam kon ak ab benn tëggin la ci ni ñuy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk julli goo xam ne dafa nekk lu spécial ndax dafa bari ay buntu ndax da ngay julli ci yonent bi ànd ak di ko tagg boo koy jàng da ngay julli ci yonent bi ànd ak di ko tagg yu néew a néew nga gis kuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg yu toll noonu loolu nag moom lañ tudde jawharatul kamal fi madhi xayri rijal. waaw docteur xam naa audio yi sore na su fekkee ne fi ñu toll nii réseau bi jàppandi na incha allah su ko defee ñu dem su fekkee réseau bi xam naa su fekkee day xaw a sore ñu jàppaat ko beneen bis incha allah fi ñu toll nii réseau bi neex na wala des na. waaw shukran laka Jibril gis nga nas bi nii nga dugal nii kii nii mu bindee jawharatul kamal sax dadul nii mu ko bindee sax du nii ndax li mu bind nii allahumma salli wasallim moo ci topp dafa jël wasallim teg daal di ne ala ayni rahmati rabbaniya wal yaqutatil mutahaqiqa def niqaatul hazfi allahumma salli wa sallim ala ayni alxaqi allati tatajalla minha moom biha la bind gis nga de minha la du biha urushu alxaqaiqi ayni almaarifi alaqwam siratika tammi alasqam allahumma salli wa sallim moo ci topp daf koo jël
ala talaati alxaq bilxaq alkanz al azam ifadatika minka ilayka ihatati nuuri almutalsam def niqaatul xadf ba noppi daal di coow lii mu coow nii nag buñ ci duggeel insha allahu ñu leeral ko waaye ñu xam ne moom ni mu binde salaatu bi moom du nii dèjà ak jubadi dikk na parce que nga am amaana ci booy naqlu loo moomul nga binde ko nam demee fu nekk minha nga binde ko minha te bañ faa def biha fu am wasallim nga bañ a jël wasallim ci te nga def ko ca looloo tim dana tax boo waxee ñu mën koo gëm waaye bu dee yow mii bind ci boppam li ngay tuxal amoo maanu te tuxale ka na mu waree waaye fokk nga jéem cee wàññi ay mbir ngir wàññi rafetaayu salaatu ba loolu bokkul ci amaana ilmiya te man défi bi ma doon lancé ba léegi maa ngi koy lancé mooy ku mën a defar kurti ba defar benn siira ci salaatu ala nabi bu rafet ba mel ne jawharatul kamal ku ko mën a defal yaakaar naa balaa kaa kenn def de yaakaar naa ne dana metti trop waaw jërëjëf docteur macha allah jàngat bi nga ci def noonu am na solo bu baax waaw docteur léegi ñu dugg ci biir salaatu bi maanaam léegi bu ñu xoolee verset bi nga xam ne mooy siratika taamatil asqam boobu nag gis nga coow li ci nekk nee nañ daal maanaam tëggin boobu noonu tëggin bi xam naa sax man moom damay jégglu ba pare ndax laaj yi faaw ñu comprendre ma nag maanaam tëggin bii ñu ko tëgg dañu ne tëgg bi dafa gàccaal ndax siraatu ko taamatil asqam maanaam ñu ne alquran dafa ne siraatal mustaqim moom mu ñëw ne siraatal asqam maanaam foofu lan nga fiy wax dañu ne daal tëgg bii rek war naa tax nit ñi bàyyi lii nga xam ne mooy jawharatul kamal ndax indiwu fi lenn lu dul siraatika taamatil asqam lan ngay leeral foofu noonu lu tax mënul woon a def siraatikal mustaqim ndax indi fi lii nga xam ne mooy baatu asqam. waa jërëjëf Jibril amul benn muskila il faut nga ñeme li ngay laaj bu baax nga laaj ko parce que ñun ñeme nañ bu baax a baax li ñuy tontu te itam xam nañ ko te itam wóolu nañ ko bu baax a baax léegi baatu al asqam il faut ñu leeral fu mu jógee baatu al asqam mi ngi jóge ci istiqaama sàkku naa jub foofu la baatu al asqam jóge léegi nag baatu istiqaama boobu ci lañ tëgg ismu tafdil léegi ismu tafdil bi ci istiqaama mi ngi waroon a nekk aqwam waaye fii dañoo desal mazid bi dal di xasaf aynul fi'li gi te mooy alif ga ca istiqaama ñu xasfu ko mu nekk asqam lan moo tax ñu xasfu ko pour que sajo bi mën a dem ndax dafa waxoon ne allahumma salli wa sallim ala ayni alxaq allati tatajalla minha urushu alxaqaiqi ayni almaarifi al aqwam siratika tammi al asqam ndax bu ne ayni almaarifi al aqwam siratika tammi al aqwam loolu du rafet répétition boobu du rafet takraar boobu la bañ moo tax ñu xasaf aslu ba bàyyi fa mazid ba loolu benn leeral la beneen leeral bi maa ngi la koy jox ci beneen audio beneen leeral bi ci baatu asqam ci boppam dafa am saqima ñetti baat yooyu ñoo am déglu ko bu baax saqima mooy lan mooy marida mooy feebar na saquma mooy lan mooy marida moom itam feebar na lay tekki waaye seen ismu faa'il bokkul saqima saqim saquma saaqim mais seen ismu tafdil benn la asqam la mooy ku gën a feebar waaye saqama firéeguma ko saqama mooy lan mooy adala mooy maandu na saqama loolu lay tekki adala waznan wa maanan loolu lay tekki léegi nag bu amee benn baat boo xam ne boo nee saqima muy firi feebar nga ne saquma muy firi feebar nga ne saqama muy firi maandu léegi ñetti prix yooyu prix moo ci jël mën naa dem ak asqam ndax ñoom ñoo bokk ismu tafdil waaye dama ni nuñ ko mën a firee rek dëppoo na ak salaatu bi te loolu mën nañ koo leeral bu baax a baax noonu yi nga xam ne dañoo jóg ne nañ ko firee feebar ne siraatika taamil asqam ñoom dañoo bëgg wax ne yonent bi moo gën a feebar
ñun d'accord nañ ñoom ñu firee ko noonu waaye ba tey seen firi moomu dëngul lu dëng lañ ci jublu woon nag waaye dëngul buñ ko leeralee nga xam ne dëngul. léegi al asqam mooy firi ki gën a maandu loolu danañ ci ñëw ci yeneen laaj yi ciy topp gën koo leeral insha allah. léegi boo xoolee ci saqama bi tekki maandu na soo ne yonent bi mooy siraatika at-taammi al asqam siraatika at-taammi al asqam yonent bi mooy yow yàlla yonent bi mooy sa yoon wi gën a mat sa yoon wu mat wi te gën a maandu sa yoon wu mat wi te gën a jub waaw naka ngay waxee siraatika taammi ba noppi teg ci baat boo xam ne ŋàññi lay doon loolu ndax mën naa nekk nan ngay mën a waxee ne yonent bi mooy siraatika taammi ne yàlla yonent bi mooy sa yoon wu mat wi ba pare daal ne al asqam wu matadi wi parce que feebar bu fekkee ci naqsu lañ ko delloo kon nan ngay waxee yoon wu mat wi ba noppi mat ne wu matadi wi yoon wu mat wu matadi wi mooy waxi lan déjà kon ñoom niñ ko firee siyaaqu jawharatul kamal nanguwu ko ndax xoolal ba nga commencé ba tey allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati almutahaqiqati alhaitati bi markazi alfuhumi walmaani loolu tagg la wa nuuri alakwani almutakawinati aladamiyi sahibi alhaqi alrabbani loolu tagg la albarqi alastai bi muzuni alarbahi almaliati likulli mutaaridin min albuhuri walawani loolu tagg la wa nuurika allaami alladi malata bihi kawnaka alxaita bi amkinati almakaani loolu tagg la allahuma salli wa sallim ala ayni alxaqi allati tatajalla minha urushu alxaqaiq ayni almaarif alaqwam loolu tagg la siraatika taammi loolu tagg la al asqam nu muy nekk aw saaga naka ngay tagge loolu yëpp ba foofu daal di daggu saaga léegi beneen bi mooy asqam naka lay firee maandu bu delloo ci saqama di firi maandu te siyaaq bi yépp da doon tagg lan moo tax léegi ñu ne asqam ñoom nanguwuñ ko jële ci saqama bi firi maandu na waaye dañ koy delloo ci saqima ak saquma bii firi feebar na kon problème bi mooy feebar bi ci ñoom ñi ko firee noonu ci la nekk mais su ma paree ci laaj yi danaa dellu si ci firi giñ ko firee feebar ma fekk si leen ci ba noppi wan leen ne noonu la wan leen ne même buñ ko firee noonu sax dëgg la maandu lay firi waaye bu ko gaañi firee feebar sax ba tey dëgg la day jub ànd ak salaatu bi te loolu dañ koy leeral insha allah. waaw jërëjëf docteur macha allah waaw xam naa ci baatu asqam boobu ci la ñuy desadi bala ñoo yegg ci baat bi nga xam ne mooy bi ci topp maanaam suñu xoolee jawhar bi maanaam baat bi li ñu commencé maanaam bu ñu ko xoolee asqam baatu asqam la ñu commencé léegi kon il faut daal nga ñëw direct ci maanaam ñoom feebar bi ñu koy firee te effectivement bu ñu ko maasee noonu ni ñu koy jàngee ñoom ni ñu ko firee kon léegi il faut nga ñëw ci ne ni ñu ko firee ñoom dëngul maanaam bu fekkee ne dëngul kon feebar la feebar boobu lan la ci jawhar bi namm ndax baat bi ni ñu ko bindee loolu lay tekki léegi ñëwal foofu ñu door a jàll. waaw beneen bi ma ciy dolli docteur di ko idaafa ci laaj bi mooy comme ñett yi nga bind nii yëpp nga xam ne benn bu ci nekk bokkul ak sa moroom léegi benn bu ci nekk am na maas boo koy maas pour mën a am jumla bi nga bëgg. benn bu nekk am na masque bu mu war a am pour mën a am jumla bi nga bëgg léegi nag masque yooyu yëpp maanaam dafa dajee ci lii nga xam ne mooy baat bi nekk ci biir jawhar bi muy al asqam léegi baat boobu daal laa bëgg nga ñëw ci ak masque yooyu lu tax mu ñëw dal ci kaw al asqam bi te nekkul comme ni nga xam ne mënoon naa nekkee comme ni nga ko junjee fii yow. ok léegi dama wax ni xam nga ñetti baat laa la indil dama laa indil saqama saquma saqima ak saqima feebar lay tekki saqama maandu lay tekki léegi tey Jibril bu doon tey waa ji maandu na day jàpp ne comme que dama doon tagg booba léegi ma ñëw ba ci asqam dafa war koo fi maandu rek la ko war a firee ndax saqama maandu lay firi parce que ñetti fi'lu yu ñoo bokk ismu tafdilu saqama asqam la ismu tafdilu saqima asqam la ismu tafdilu saqima asqam la yépp asqam la léegi nag bu fekkee waa ji daf doon tagg
tàmbalee ci allahumma salli ba foofu di tagg ba yegg ci asqam indi benn ismu tafdil boo xam ne ñetti fi'lu ñoo ko bokk, ñaari fi'lu yi di tekki feebar, benn fi'lu bi di tekki maandu. gaa ñi ñëw firee ko ak feebar, gaa ñi ko firee feebar ñoom ñoo maanduwul. léegi nag dañ leen di fekk si ci ne waaw nañ nangu mu firi feebar sax waaye yenu na maanaa doonte ne firi cheikh firéewu ko noonu, waaye loolu dafa bokk ci kéemtaanu jawharatul kamal. ki ko doon diingat di wëlbati baat yi pour firee ko neneen faf ndeke noona sax baax na, loolu dafa bokk ci mbiri jawharatul kamal. léegi li may leeral ci loolu ci wàllu feebar googu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ibnu Mas'ud moo nettali, ma def ko ci beneen son ndax sama connexion amul doole, bu son bi guddee dafay yéex a dem. ko defee ci sens boobu comme que ku gën rek yow sa maanaam nattu kenn ku ci nekk nu sa mbaax toll noonu la sa nattu di toll, kon bu dee foofu ci maanaam moom lañ ko delloo, kon dañuy wax ne yonent bi al asqam foofu li muy tekki buñ ko firee feebar mooy al aslah, dafa gën a nekk saalih, al afdal, al aktharu ihtimalan lil ibtila wal aqwa li annahu yusaawi rajulayni fi tahammuli al marad. kon foofu maanaa moom rek lañ ko fi mën a jox. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ibnu Mas'ud nee na dama koo fekk mu feebar, nee na fa masastuhu, nee na ma laal ko moom yonent bi, fa qultu ya rasulallah innaka la tu'ak wa'kan shadidan, nee na ma ne ko yow da ngaa feebar bu metti. yonent bi ne ko ajal u'ak kama yu'aku rajulaan, yonent bi ne ko man damay feebar comme ni ñaar di feebare, maanaam feebaru ñaar lay feebar. ibnu Mas'ud nee na fa masastuhu, ma laal ko, qultu inna laka ajrayn, ma ne ko kon da nga am ñaari yool. qaala naam, mu ne ma waaw. nee na yonent bi ne walladi nafsi bi yadihi ma ala al ardi muslimun yusibuhu adan min maradin fama siwaahu illa xutta anhu xataayaahu kama tuxattu shajara waraqaha. nee na yonent bi ne ma maa ngi waat ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, amul benn jullit boo xam ne feebar dana la dal lul ne say bàkkaar dana sippeeku comme ni dana ruus comme ni xobi garab yu wow di ruuse. loolu Buxaari yi moo ko solo. boo demee ci Ibnu Maaja mu dolli ca ne qultu ya rasulallah, nee na ma daal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayu nnaasi ashaddu balaan, kan moo gën a tar ak lor ci nit ñi. qaala mu ne ma kan moo gën a tar ak nattu bokk ci nit ñi. nee na yonent bi ne ma al anbiyaau, yonente yi. qultu summa man, ma ne ko ak ku ci topp. nee na mu ne ma summa saalixuun topp way baax ñi. in kaana ahaduhum la yubtala bil faqri xatta ma yajidu illa al abaa yuxawwiha wa in kaana ahaduhum la yafraxu bil bala kama yafraxu ahadukum bir raxa. gis nga de lii maanaam yonente yi ñoo gën a tar nattu. kon loolu ñoom bu fekkee dañ koo firee feebar, lan moo tax mënuñu koo delloo ci xadiisu yonentu boobu mu wax ne man feebaru ñaari nit lay feebar, lan moo tax mënuñu koo delloo foofu. buñ pare danaa delluwaat ci aqlan yonent bi mu huwa al asqamu aqlan insha allah. waaw Jibril kii boobu laaj boobu leeral naa ko ci audio yooyu ñëw léegi. dama laa wax ne saqama mooy firi maandu na, saqima mooy firi feebar na, saquma mooy firi feebar na, waaye ñetti fi'lu yooyu ñoo bokk ismu tafdil. seen ismu tafdil mooy asqam. da ngay wax saqima asqam, saquma asqam, saqama asqam. léegi nag lan moo may xamal ne asqam ji maandu lay tekki mooy boo tàmbalee jawharatul kamal ba ngay yegg si ci asqam da nga doon tagg yonent bi. naka nga koy tagge di ko tagge ba egg ci asqam ñetti fi'lu bokk ko, ñaar yi firi feebar, benn bi firi maandu, te yow yaa ngi woon ci siyaaqul madhi. nan nga mën a wëlbatee baatu asqam boobu yóbbu ko ci siyaaqu zammi? loolu kay kon mooy nit ki waa ji maanduwul. waaye boo maandoo da ngay jàpp ne kon lii asqam bi mi ngi jóge ci saqama,
loolu yaakaar naa leer na loolu ni mu leeree ëpp na. macha allah barakallah docteur waaw foofu moom leer na maa ngi gis yaa ngi ñëwaat waaye nañ continuer foofu moom yaakaar naa léegi leer na ñëpp mën nañ koo dégg comme li alquran di wax rek waman yarxab gis nga waman yarxab an millati su fekkee baatu raqi boobu noonu dafa dàq an su boobaa bañ nga koy firee waaye bu dóol an nag sopp nga koy firee kon mën nañ koo déggee noonu bu fekkoon ne an bi taxul kon da nga naan waman raxiba aw nga ne képp koo xam ne xeemeem na waaye bu an bi ñëwee rek da nga naan képp ku bëgg lu dul nangam kon loolu moom mën nañ ko dégg foofu bu baax a baax sukaran waa léegi ñu ñëw ci beneen baat bi nga xam ne nee nañu du baatu arab te nee nañu baat boobu ci ay jinne la jógee muy baatu mutalsam sax am na ñu wax ne am na benn xawma daal ñu ne benn affaire xarfa xuufu yuñ ciy def benn kii nu ñu koy waxee loo xam ne ni daal dañ koy bind mu mel ni étoile ñu def ko ci këyit bu weex ñàngal ko ba mu ñàng nee nañu sax am na benn bu tudd loolu mutalsam la tudd te baat bii nee nañu baat bii di mutalsam du arab ci ay jinne la jógee léegi baat bi bu fekkee du arab lan lay firi ak baat bi lan moo tax mu nekk ci biir jawhar bi ak baat bi palaasam bi lan la fiy def loolu mooy question bi wa shukran. son boobu li ma fiy leeral rek mooy kii feebaru ñaar ak kii feebaru kenn ku ci gën a feebar beneen bi mooy bu dee ki gën a metti nattu te feebar ci nattu yi la bokk mooy yonente yi waaye yonente yi bu doon dañ naan yonente sàngam moo gën a nekk bu yonente ci yonente yi bu nekkul sayyiduna muhammad ku muy doon te bu nekkee sayyiduna muhammad lu tax du gën a metti nattu bu dee ki gën a metti nattu ne yonent bi nee na mooy yonent yi gannaaw yonent yi mooy as-saalixuuna yi waaye xanaa yonent bi daf cee gënul ndax yonent yi ci saalixuuna yi lañ bokk waaw bu dee ki ci gën a metti natt mooy saalixuuna yi gannaaw yonent yi kon kay loolu li muy tekki mooy ku la gën ëpp la natt ku la gën ëpp la natt kon loolu moom xadisu yonent bi moo ko leeralal boppam maanaam yonent bi moo ko leeralal boppam ci xadisam mu ne fàng leer nañ kon ñoom dañ doon wëlbati naan asqam feebar lay firi dañoo bëgg a wax ne yonent bi moo gën a feebar yonent bi sax faf moom wax na ne man feebaru ñaar laay feebar faf moo tax dañ doon wëlbati mais ñoom jubluwuñ ci woon mu dëppook xadis bi waaye ndeke xadis ba ma nga toog foofa di leen xaar ñu wëlbati ba jekkal seen maanaam yi këpp ci kaw xadis bi fan xalabu xaasirin. waaw sëriñ Jibril balaa ñuy dem ci mutalsam asxam dafa des ndax indeeguma ni ko Seydil Xaaji Maalik leerale ci ifhaamul munkiril jaani ndax moom itam dafa dem ne comme kon ni ñu ko Cheikh Ahmad Tidiane firi la mu dig maandu ñoom nanguwuñ ne loolu lay firi nañ leen fekk si ca nañ koy firi te noona lay doon te du tee day jub xoolal gannaaw bi mu leeralee fa nazara nazratan fi nujum wa qaala inni saqim moom yonente yàlla Ibrahim wax ne inni saqim ca ruuxul bayaan ci tafsiru ruuxul bayaan borom ruuxul bayaan wax ne ibnu ata nee na inni saqimun lu muy tekki mooy saqimun min muxaalafatikum wa ibadatikum al asnaam yaa ngi dégg nee na dama Ibrahim daf ne leen man day dama feebar ci wuuteeg yéen ak di jaamu ay xiram maanaam feebar ba bay wuuteeg yéen feebar ba loolu feebar naa ci di jaamu xiram nee na loolu la Ibrahim wax ay nitam inni saqim ibnu ata wax ne min muxaalafatikum wa ibadatikum al asnaam Seydil Xaaji Maalik ne nag waaw yonente yàlla Ibrahim su fekkee in kaana suqmuhu min kufrihim fa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam asqam su fekkee Ibrahim yonente yàlla Ibrahim dafa feebar ci ngir yéefar ñoom nekk yéefar Seydina Ibrahim daf koo feebar nee na kon yonente bi moo ko gën a feebar fuuf ñu ne ko lu tax mu ne li anna qawmahu ashaddu kufran mu ne ndax nitu Ibrahim yi nitu yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo gën a metti ak kéeféer
ndax ñu ne ko foo ko teg mu ne sunu borom nee na qaalat al arab astaghfirullah al arabu ashaddu kufran wa nifaqan al arabu ashaddu kufran wa nifaqan. kon léegi foofu yonent yàlla Ibrahim su dee nit ñi ay aw nitam wuute gi ñu wuuteeg ndigal yi ak jaamu ga ñuy jaamu xëram yonent yàlla Ibrahim daf koo feebar. kon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a feebar Ibrahima fuuf ci loolu nag yonent yàlla Muhammad dafay nekk encore askam beneen déggi na ngoog. kon gaa ñi amuñu fenn fuñ mën a jaar tël fa yépp fatt nañ ko amuñu fenn fuñ mën a jaar ba def askam aw saaga ndax lenn rek lañ ko mën a firee muy feebar pour delloo ko ci saquma ak saqima te buñ ko fa delloo itam mu yenu maana kon teñ koo bàyyiwaat ca aslu ba la mu doon tekki rek mu bàyyi ko ci saqama muy maandu na wala ñu bàyyi ko ci istiqaama ga mu jógee nga xam ne ismu tafdil la ñu tëggee ci sulaas yi mu nekk shaaz te shaaz dañ koy jëfandikoo ci naxwu di ko jëfandikoo ci tasrif lan moo tee ñu def noonu loolu laa bëggoon a dolli leeral ko ci baatu askam door a ñëw ci mutalsam. waaw sang bi Seydina Jibril gis nga Jawharatul Kamal moom tijaan yëpp koy jàng la waa kër Cheikh Ibrahima Niass di wérd boo demee kër Seydil Hadji Malick loolu la ñuy wérd boo demee feneen loolu la ñuy wérd Jawharatul Kamal moom tijaan yi yëpp ñoo koy jàng. asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw docteur waaw aywa nañu rëppatal ndax des na lu bëree bëri ñëwal ci mutalsam bi su ko defee bu ñu paree nag dugg ci li nga xamante ni bii daanaka mooy mbir mi ndax li waral coow li sax dugguñ ci suñ paree nag door cee dugg nag incha allahu rabbi xam naa nga njëkkanteeg temps bi rek. waaw ci baatu mutalsam Jibril fi may commencé mooy li ñu wax ne du arab foofu lay commencé. waaye li may njëkk a wax mooy même bu dul woon a arab kon gis nga nafs bi nga njëkk a yónnee mu ne mutalsam saaga la waaw comme que du arab moom xamul lu muy tekki ne saaga la moo mën a fen waay dañ seetluwaat affaire bi baat bi nga ne du arab yow xamoo lu muy tekki yow ku la wax aw saaga la kon yow kon daal bu dee wolof nga bu bambara bi doon làkk bambara boo xamul lu muy làkk rek kon dafay saaga. boo déggul français kii làkk français dafay saaga boo déggul arab kii làkk arab dafay saaga loolu lu bees la nan lañ ko mën a tuddee aw saaga ngir ne rek xamuñu baat bi lu muy tekki léegi ñëwal ñu leeral baat bi bu baax a baax suñu demee ci téere bi nga xam ne al-lughawiyul kabir moo ko bind ku ñuy wax abul xusayn ahmad ibn faris rahimahullah ci téereem bu am solo boobu mu tudde mu'jamu maqaayisil lugha ci téere boobu mu'jamu maqaayisil lugha danañ fa fekk mu def tamma ci bi mu indee tamma mu ne at-taa wal miim mu ne baatu taa ak miim aslun saxiix mu ne wal miimu at-taa wal miimu aslun saxiix yadullu ala tagtiyati shay'i li shay'i mu ne taa ak miim aslu bu wér la boo xam ne dafay tekki ne dafay wane ak nëbbu mbir mu nëbbu loolu lay tekki loolu loo ci mën a dégg mooy gis nga taaun ak miimun baat bu ñu dajee li ci gën a bari mbir ma lu nëbbu lay doon comme talsama am na taaun am na miimun tamma li muy firi mooy sakk na boo boolee bu dee taaun ak miimun kese la maanaam ba tey loolu lu nëbbu lay tekki ba tey loolu lu nëbbu lay tekki boo demee ci lisaanul arab da nga fa fekk mu wax lii mu ne tarsama tariq axfaahu wa tarsama rajulu atraqa wa talsama misluhu léegi baatu bambara yi ak baatu wolof yi ak baatu tukulóor yi ndekete mi ngi ci mu'jama yi comme que baat bi du arab soo demee ci lisaanul arab laa wax de da nga fa fekk mu wax la ne tarsama tariqa loolu li muy tekk mooy axfaahu mooy nëbb na yoon wa kon tarsama nëbb na lay firi wa tarsama rajulu mooy li muy tekk mooy góor gi yuur mu ne talsama itam misluhu loolu lay tekk mooy talsama tariq muy axfaahu talsama rajul atraqa te lii de pourtant ci ay maajim arabiya la jóge
ñu ne baat bi du arab lan moo tax borom maajim yi waxuñu ne baat bi du arab kon ñoom fu ñu jëlee ne baat bi du arab ehem ci gaañ léegi boo ubbee al mujamul wasit xam nga li tax ma ñëw ci maajim yi comme que dañ ne baat bi du arab nañ ubbi maajim yi ndax damaa yaakaar baatu fonde wala baatu laalo boo koy wër ci mujam yi doo ko gis de wala fonde doo ko gis de waaw wala baatu koppati boo koy wër ci maajim arabiya yi doo ko gis de dëxin boo koy wër ci maajim yi doo ko gis ndax baat yooyu du arab moo tax waaye mutalsam bii ma lay firil nii ci ay maajim rek laa lay jox léegi boo demee ci al mu'jamul wasit li majma'i al-lugha al-arabiyya da nga fa fekk mu wax ne wa min kalaami suufiya sirrun mutalsam wa xijaabun mutalsam wa zaatun mutalsam ay gaamid foofa la ca yam nee na sirrun mutalsam nee na suufiya yi loolu bokk na ci seeni mustalahaat naan lii sirrun mutalsam la naan lii xijaabun mutalsam la lii zaatun mutalsam la liñ jublu ci mutalsam bi mooy gaamid nii la ka al mu'jamul wasit firee léegi li may laaj foofu mooy gaañoo ñii naan mutalsam kenn xamul lu muy tekki mutalsam aw saaga la ñoom xanaa waruñu ko ci maajim yi xanaa waruñu baatu mutalsam ci maajim yi bay wax na léegi xamuñu lu muy tekki léegi aw saaga la ndax lépp loo xamul lu muy tekki rek aw saaga la xanaa kon xaamim lu muy tekki xanaa kon aw saaga la alif laam miim nag moom xaamim ayn siin qaaf loolu xanaa aw saaga la kon ko xam lu muy tekki firi leen kaaf ha yaa ayn saad lu muy tekki alif laam ra lu muy tekki ndax saaga la ndax lu kenn xamul rek yow loo xamul lu muy firi rek saaga la nangam ji xawma lu muy firi kon du arab nangam ji xawma lu muy firi kon aw saaga la loolu xel nanguwu ko waaw ci nas bi nga dugal mutalsam bi moom ñëw naa ci ba noppi waaw waaye lu concerné nas bi nga dugal nii loolu problème mu ngëneel la loolu moom problème mu ngëneel la kooku moom du sama problème du problème mu Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu itam ndax yàlla léeg-léeg mu diggee ci naafila mu dig la ci loo xam ne farata gi ci boppam diguñu la ko ci dafa mel ne sawmu yawmu arafa rek ñu naan la dañ lay kafaaral bàkkaaru at ma nga génn ak bàkkaaru at ma nga jëm te pourtant loolu kenn waxu la ko ci weeru koor mais fi ka weeru koor di ëppee doole rek mooy weeru koor boo ko deful ñu mbugal la te arafaat soo ko wóorul itam dara du la ci fekk moo tax jawharatul kamal boo ko jàngee nii la toll loolu du problème beneen bi mooy boo ko jàngee juróom-ñaari yoon yonent bi teew sallallahu alayhi wa sallam waaw looloo tim ci ngëneeli jawharatul kamal la ndax man mii di wax ak yow nii janoo naa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaareelu peru jawharatul kamal bugguma ko woon a wax sax mais leçon bi moo laaj loolu man janoo naa ak kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaareelu peru jawharatul kamal waxuma sax juróom-ñaar ba ñaareelu peru jawharatul kamal laa janoog moom fii 2006 fii ci Louga gi jàkka ji ma action boobu amee woon bis bu nekk ma romb jàkka ji loolu moom dama koo seede te ñeneen itam am nañ ci seede loolu ñeneen am nañ ci seede salaatu boobu ku koy def ci yonent bi doo dee te nekkuloo wali yi looloo tam kenn mënu koo weddi ndax kenn amul dalil yu koy weddi parce que loolu ci ngëneeli salaatu bi la bokk kon loolu yaakaar naa ne daal page bi man gisuma ci benn muskila. waaw jërëjëf docteur macha allah ci leeral boobu noonu xam naa sa audio bu mujj bi balaa ma koy déglu ni bay jeexal sax ma indiwaat beneen laaj rek ginnaaw ba nga leeralee li nga xam ne mooy baatu alhamdulilah ginnaaw ba nga leeralee baatu mutalsam boobu noonu léegi nag docteur dañu ne
jawharatul kamal mënee su koo jàng mukk lu dul dañoo yore njàpp. gis nga texte bi njëkk a dugal te alquran maanaam texte bi njëkk a dugal ci laay sukkandiku nee na jawharatul kamal am na sax daraja bu alquran amul ndax mënee su koo jàng mukk lu dul dañoo yore njàpp. léegi loolu ban ikkama moo nekk ci kenn mënul jàng jawharatul kamal du dul dafa yore njàpp. Jibril mutalsam bi dafa des dama ko fàtte woon parce que waaw ñu ne mutalsam baat bi baatu jinne la jan jinne xam nga léegi gaa yi di nga jawharatul kamal man ni ñu ñemee yàlla man daf maa jaaxal. léegi baat bi xawma lu muy tekki kon baat bi aw saaga la baat bi xawma lu muy tekki kon baat bi turu jinne la wala baatu jinne la léegi alif lam ra moom ban jinne ban baatu jinne la jan jinne nu jinne ji tudd ñoom est ce que dañoo xam kenn ci jinne yi anam est ce que xam nañ jenn jinne rek ci jinne yi ndax xam nañ ko jinne ji gën a ndaw ci jinne yi ndax xam nañ ko ji gën a digg doomu ci jinne yi ndax xam nañ ko jinne ji mag ci jinne yi ndax xam nañ ko ana jan jinne moo leen wax ne baatu mutalsam baatu jinne la jinne ju ko wax ama mutalsam dañ ciy bind ay mbir dañ ciy def nangam dama ne inna batsha rabbika la shadid aaya alquran la te ñoom Malick Mbaye dañuy jël aaya bi yeew ci nit ba mu ne ngodd du mën a yëngu téye ay sidiitam ci inna batsha rabbika la shadid ndax kon inna batsha rabbika la shadid mbiru jinne la waaw su Malick Mbaye jëlee inna batsha rabbika la shadid yeew ci benn waay ba mënu la yëngu man ma jël jawharatul kamal téye ci oto ba du mën a dem borom coq du tàkk ñu ne ma yow borom jawharatul kamal bi kat yow sa baat bi ay baati jinne moo ci nekk waaw léegi looy wax waa ji nga xam ne moom aaya alquran lay yeewee nit ba mu ne ngoddaaral te jógewul fu mu toog kon defe naa gaañi li ñuy wax waxi ku daanu ci sareetu mbaam rek la ñuy wax baat bi xaw ma lu muy tekk baatu jinne la man damaa bëgg ñu wax ma ñi ngay wax ma jan jinne ji mooy kan suñ mënta wax jinne ji mooy kan li leen war mooy ñu téye seen làmmiñ noppi. waaw jërëjëf Seydi Jibril xam nga loolu mu wax ne jawharatul kamal dañ ko jox daraja juñ joxul alquran loolu ay xëy na ay talbisaat la rek ak i tadlisaat waaye dañ ci indi tuuti ay leeral mu leer naa ni dama lay laaj julli farata ak julli naafila lu ci gën a foor la shakka li nga may tontu mooy julli farata moo gën a foor demal ci téere Laxdari yu bii bu jege bii nga xam ne ñépp a ko am mu wax la ne alxaadiru saxiix ki teew te wér nekkul musaafir du tiimal naafila waaye nee na bu ragalee waxtu wi génn dana tiimal julli farata waa xanaa kon naafila moom dafa gën a foor julli farata ba nga xam ne musaafir bi moom ki nga xam ne du musaafir nekk xaadiran saxiixan du tiimal naafila dañ ko koy tere faaw mu jàpp wala mu baax bu dee julli farata nag bu fekkee ragal na waxtu wi génn may nañ ko mu tiim loolu de mooy mazhabu imam Malik loolu ndax man nga cee dégg ne naafila dafa gën farata naafila moo gën julli farata déedéet ku ko ci dégg rek sa bopp dafa nëx waaye ku sa yuur nëxul doo am dégg-dégg bu mel noonu ci loolu léegi ndax buñ nekkoon jawharatul kamal faw da ngay jàpp door koy jàng rek mooy tekki ne moo gën alxuraan ndax alxuraan bu la neexee jàng ko te doo jàpp jawharatul kamal am na luñ koy remplacer lu ko mën a remplacer te alxuraan amul lu ko mën a remplacer alxuraan amul lu ko mën a remplacer moo tax may nañ la nga tiim jàng ko jawharatul kamal nag am na lu ko remplacer waaw li am loo xam ne leneen mën na koo wootee remplacer ko ak li nga xam ne dara mënu koo remplacer lu ci gën xanaa li nga xam ne dara mënu koo remplacer te muy alquran naka noonu julli farata dara mënu koo remplacer mais naafila mënees na koo remplacer bu la neexee bañ a naafila te dara du la ci fekk kon doo ko tiimal jawharatul kamal kum neex doo ko jàng te dara du la ci fekk kon bu ko tiimal da nga koy jàpp jeex na. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu waaw docteur waaw xam naa Oustaz Malick Mbaye nag te mu dégg loolu bëgg wax ne man taalibim laa woon daw naa bëgg nag mu yeew ma ci te mu dégg loolu waaye nag na nga xam ne boo amee inna batsha rabbika la sadidun am naa yeneen aay yu gën a garaaw yooyu waaw docteur léegi beneen laaj bi mooy léegi jawharatul kamal
maanaam nee nañu dafa am fu ñu ko war a jàngee nekkul même porte place nga koy jàngee ndax alquran moom bu la neexee nga jàngee ko sa marché ba wala fi ngay liggéeyee wala sa tool ya wala feneen ak feneen lu dul fu am sobe mais jawharatul kamal moom dañu ne nekkul même porte place nga koy jàngee maanaam dafa am daal place boo xam ne ni place bii nga ko war a jàngee ba léegi it sart yu bëri yooyu tamit ba léegi côté boobu tamit bëgg naa nga ñëw ci am na yeneen ñaari laaj yoo xam ne nii ñaari mbokk yónnee nañ ma ko xam naa dinaa ci ñëwaat moom incha allah. waaw sa aay yooyu mbaa gaa yi duñ ko def ay aay yooyu jinne rek ndax gaa yi lu ñu xamul ne jinne la de waaye li may wax foofu rek daanaka mooy li ma waxoon ci bu passé alquran fu ne mënees na ko faa jànge parce que amul lu ko mën a remplacer jawharatul kamal mëneesu koo jànge fépp ndax mënees na koo remplacer jeex na loolu kese la alquran dara da koo mënta remplacer léegi nag mu des xissa bu ma lay nettali boo xam ne ki ma ko nettali mooy sama ustaas bi ma jàngal moom ni mu daloon samay maam lañ ñett lañ ñu jóge woon Saalum jóge Njàmbur ñu kenn ku nekk war gëlee moom sëf njëggam bi ñu wàññi koo ci yoon yi ki nekkoon imam ba ne leen bi ñuy wasifa mu ne leen bu kenn jàng jawharatul kamal ci kaw gëléem gi na jàng na jàng ñaar fukki salaatul fatih ñooñu xawoon kaa xeet ndax imam bi daf leen féete woon ndaw ne loolu wàññiwul dara seen njàng barki démb nangam kenn ka moom xam na ni imam bi wax na dëgg moom jàngul jawharatul kamal keneen ki jàng jawharatul kamal ci kaw gëléem gi mais ci yoon wi la gëléem gi daanu dee jàng jawharatul kamal ci gëléem gi daanu dee loolu ci jagle jawharatul kamal la ndax kenn waru koo jànge fii boo ko jàngee ci oto mu xalam yaa créé choc bi parce que fii kenn du ko fi jànge dañ koy jànge fañ ko war a jànge parce que loolu du problème jawharatul kamal gi nii bu la neexee doo ko jàng waaw waaye boo koy jàngi ko fii ak fii sirru boobu yow xamoo ko daal ne man fu ma neex laa koy jànge ci oto ba laa koy jànge ca kaw moto ba laa koy jànge ca kaw fas wa laa koy jànge ca kaw mbaam ma laa koy jànge lu xew yow waaw lu xew yow loolu la rek parce que charte boobu garaaw xam nga lan moo doon garaaw ñu naan la alquran boo nekkee ci oto bu ko jàng alquran boo nekkee fii bu ko jàng alquran boo nekkee faa du ko jàng te alquran di loo xam ne ñun dañ ko war a jàng waxtu bu nekk te ñun dañu nekk ca oto ba di nekk ca barab bu nañu di fa nekk ba noppi ñu di ñu tere di ko jàng ca barab yooyu loolu moo waroon a nekk suñu problème mais bu dee jawharatul kamal loo xam ne boo ko jàngul am nga leneen loo jàng am na lu ko remplacer ñu sàkk la ay barab yoo ko jàngee wërta nekk problème. macha allah barakallah waaw tontu boobu leer na subhanallah xam naa daal kon jawharatul kamal am na wax dëgg yàlla benn secret bu mag. bala maa continuer ci laaj bi nga xam ne benn mbokk indil na ma ko dama mas a dégg si maam Cheikh Ahmed Tidiane si almaktoum yal na sunu borom yokk leeram alhamdulillah njaayeen yi nañ ma jégal de dama mas a dégg moom ñu laaj ko même laaj bii benn waaye daf ko mas a laaj ne ko lan moo tax jawharatul kamal mënee su koo jàng te doo yore njàpp te alquran moom yéegul foofu ma dégg moom mu wax ci wax bu demee ni comme bi nga wax nii mu ne ndax nee na ngeer xam ngeen xobi ngeer ñu ne ko waaw mu ne xobi ngeer alalu yàlla nag dem ci jërul tàggu médecin heure boo bëggee rek mën ngaa dem wut xobi ngeer ñëw baxal naan waaye nee na médecin bi jàng ba am njàngam bënn mu xam comprimé bii mooy faj boobu bi métti wala bii mooy faj biir bi métti nee na bala ngaa jël benn per di ko naan faaw nga dem ci médecin ba mu bindal la ticket ba noppi nee na loolu moo tàqale jawharatul kamal ak alquranul karim loolu moom maa ko déggee ci almaktoum macha allah waaw léegi docteur beneen laaj bi mooy benn waaye daf ma laaj léegi ne naa la laaj jawharatul kamal li ci nekk di minka ilayka nee na minka ilayka boobu noonu lan lay firi ak minka ilayka moom nee na mooy lan wa sukran lak waaw ifadatika minka ilayka li muy tekki rek mooy sa bëbb gi ifadatika sa bëbb gi minka bi gi bàyyikoo ci yow ilayka te jëmaat ci yow te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que boo xoolee léppam mi ngi bàyyikoo ci yàlla moo xam ndigal ya
moo xam ak bindam lépp mi ngi bàyyi ko ci yàlla, waaye lépp ci yàlla la ko delloowaat. minka ilayka, bàyyi ko ci yow ba noppi jëm si waat ci yow. ihaatati nuuri almutalsam sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tuarrifuna biha iya. gis nga gaañ yi di nga jawharatul kamal mënuñu koo firi sax. jawharatul kamal dafa nekk lu yéeme loo xam ne dégg la arab ba dof buñ la firiloo jawharatul kamal nga am problème, buñ la ko firiloo nga am problème. moo tax dama ne défi bi may lancé ku ma mën a defaral kay benn salaatu bu neexee nii rek, xaaral ma jàng ko ci beneen son. ku ma mën a defaral benn salaatu bu neex comme jawharatul kamal, da ngeen di essayer tuuti nga toog wéet ne xaaral ma defar comme jawharatul kamal. boo defaree defar da nga xam ne roy du nuroog piir. waaw. allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati al mutahaqiqati al haitati bi markazi al fuhumi wal maani wa nuri al akwani al mutakawinati al adami sahibi al haqq al rabbani البرق الأساعي بمزون الأرباح المالئة لكل متعرض من البحور والأواني ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفهوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الأسطع بمزون الأرباح المالئة لكل متعرض من البهور والأواني ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم بفاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. كمان دفن كمان تج salaatu ala nabi bu neexee noonu rek tëggal waaw moom daal tool baa ngi noonu yaatu na ku ko jéem mënoo nag bul diingat waaw ku ko jéem mënoo bul diingat te ku mën a firil ku jéem mënoo bul diingat waaw loolu laa ci xam man. macha allah docteur barakallahu fiik. waaw xam naa luñ ci dolli woon de mën a def xadaratul juma moom macha allah am na solo. waaw docteur ñu njëkkanteeg waxtu bi xam naa li ci des nag ëppul juróomi minute ndax fii incha allah il faut ñu bàyyi la nga noppalu ji su ko defee ñu gërëm la bu baax. xam naa ñëpp nag seen laaj du mën a ñëw yaakaar naa ñeenti laaj moo fi des wala xam naa daal ñu jël si ñaar. kii nee na docteur xam naa ñu aleeraat ci ginnaaw nee na day laaj maanaam li ngi ne jawharatul kamal ku koy jàng maanaam bu yàggee di nga nekk waliyu nee na waliyu moom daf lay dab wala dañ koy judduwaale nee na daal loolu bëggoon na ci ak leeral. waaw sëriñ Jibril sëriñ Babacar ñu ngi lay nuyu xam naa firi jawharatul kamal noonu jawharatul kamal gàtte noonu la am pireem yaatoo ndax li ci nekk dafa yaatu trop loolu moo tax xam naa du xat ci leçon bi. waa laaj bi mbokk mi laaj sëriñ Jibril li mu laaj ne wali yu dañ koy judduwaale wala dañ koy dafay dabe ça dépend mi ngi aju ci parce que wali yu mooy koo xam ne yàlla méngoo na say mbir féetale la ci boppam nga xam ne nit moom faaw day jëm ci nekk waliyullahi wala mu jëm ci nekk waliyu sheytaan ñaar yooyu rek a fi am. léegi nag nit ki dara jaamu yàlla di jaamu yàlla ba yàlla boole ko ci ay awliyaam ndax dafa wax ni nit ki mën na njëkkee sax ak caay-caay ak kàccoor njëkke ko waaye dem ba yàgg mu tuub di jaamu boromam li sunu borom wax ni sama jaam bi mënumaa jege lu ma gënal li ma farataal ci moom mu ne
jaam bi du deñ di ma jege ci ay naafila ba ma sopp ko su ma demee ba sopp ko kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha foofa la waa ji di toll suñu borom wax ne kii sama waliyu la ku ko noonu naa la ku ko noonu déclaré naa la guerre. loolu mën naa dab nit ki waaye nit ki mën naa juddoo yàlla jagleel ko ndax yàlla moom yaxtas bi rahmatihi man yasha nit ki mën naa dem ba ci ñetti weer ci dundam liggéey loo xam ne jaral na yàlla moo xam lu ko jaral na yàlla mu tànn nitam loolu moom du problème mu judduwaaleeg dabaag maanaam jagle sunu borom la boo xam ne moo koy jox ku ko neex mën na koo teel a jox mën na koo yéex a jox loolu kese la. waaw jërëjëf docteur macha allah barakallahu fiika xam naa tomb bi ñu indi woon tey fii lañ ci yem incha allahu rabbi su ko defee beneen yoon bëgg nañoo continuer leçon bañ jëloon maag yow muy xisatu yonent yàlla Nooh alayhi salaam beneen diñ ko mottali waaye tey daal dama bëgg nga xam ne sant naa la gërëm naa la su ma amoon baat bu gën a kawe sant naa la loolu laa lay wax waaye awma ko kon dama naan sant naa la ndax bi mu la ko waxee accepté bi nga ko nangoo def ak waxtu bi fi mu toll nii maa ngi lay gërëm di ñaan lépp yàlla nekk yiw li nga xam ne loolu ngay défendre yàlla bu la yiw boobu réer waaye docteur am naa yeneen ñaari laaj nag yoo xam ne ni xaarijul mawdu lay doon laaj bi si njëkk mooy léegi nan nga gisee nag jullit ya nga xam ne ñoo nga fële ca Burma ñu di leen di faat yu métti bàyyiwuñu xale jigéen mag ndaw ñëpp la ñuy faat di leen di lakk te deewuñu di leen di nu mu gën a ñaawee daal ñu leen koy def loolu lan nga gis ne moom la si jullit ñi war a taxawoo fi ñu toll nii ak taxawaayu àdduna bi nan nga gis ne loolu la ñu war a def pour maanaam coono boobu noonu jeex. waaw kay jërëjëf Seydi Jibril ñu ngi bëgg ci yow bu baax ndax may nga ñu occasion ñu mën a leeral yi ay mbir yu bari yu nit ñi lëntal may nga ñu occasion ñu mën koo leeral kon ñu ngi la ciy sant bu baax a baax ndax yu ci bari wahabi yu ne rek ñoo ko lëntal ndax dañuy jël benn baat fee ko nu dul noonu jël benn baat sos ci ne baat bi baatu jinne la baat bi baatu nàngam la te duñ ko teg fenn yooyu itam occasion biñ ko leeral bi nga ñu may pour ñu leeral ko itam fa lillahi alhamdu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax su ko defee xam naa dañuy dellu kër ga léegi nii dañoo xaw a yàkkamti débat bi moo ñu amaloon solo lool rek moo tax ñu ne bu ñu xadara ba noppi dañuy ñëw ci ville bi mais dañuy ñibbiwaat nii su ko defee ñu sàkku ci yéen ñaan rek su ko defee ñu delluwaat ci jàmm insha allah man de ab jullit moom fu ñu koy sonale wax dëgg yàlla di ko rey di ko taal rawat na taal nga xam ne yonent bi nee na borom safara rek moo war a mbugal ci safara borom safara rek moo war a mbugal ci safara même jullit bi sax sañu la mbugal yéefir bi ci safara borom safara rek moo sañ a mbugale ci safara kon nag buñ nee bay jàpp ay jullit di leen bunduxotaal di leen tooñ kooku jullit ñi am nañ ci responsabilité waaye jullit ñi moom fi mu toll nii liñ gën a man waaw ñi ci gën a bari bokk liñ gën a man ña nga xam ne ñoo am doole ci ñoom wala ñi ci ëpp doole liñ gën a man mooy xeex ak seen mbokku jullit ne ñoom takfir leen def leen ay yéefar waaw loolu mooy tax duñ gaaw a pour nga gis jullit bu jóg dem xett la ci beneen jullit du yomb de ndax ku nekk yaa ngi kolkolal as mbarke soo xam ne ku ci bokkul rek doo ko atte jullit waaw ab yéefar nga koy jàppe waaw ba li la jullit war a jaral moom du la ko jaral loolu ay mbir la yoo xam ne moom sufuuful muslimina moom dañ cee war a taxawaat pour tawxid ko liggéeyaat ko bu baax a baax waxtaan ci loolu mooy tax yu mel nii bu amee ñu mën a taxaw. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu yéen ñi doon déglu yéen tamit waaleykum salaam wa rahmatullah ñuy sant ñëpp di sant docteur bu baax a baax di ko santaat bu baax di wax ne kon loolu moom lañ leen indiloon tey kon fii la ñuy teg sunu baaraam ba ëllëg ak jàmm incha allahu rabbi ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen di jéggalu docteur ñi ngi lay ñaanal nga dellu ak jàmm yàlla defal la tariqu salaam incha allahu rabbi waaleykum salaam wa rahmatullahi